Jibin Santa Jilin Ami Jilin Nek Yasin Jilin Yasin Jilin Yasin Nek Sambi Yayi Dey Yor Kurad Yayi Gojan Bugina Dum Jinu Bayam Pepe na Jaan Yamin na Sabay Melon Xamolu ñaaw bu def ñaaw Sëriñ Ndakaaru sa baay Basiru Jaage sa baay Mbir Jóob Bataay sa baay mu fàttu ma te Jóob mbir yaay ndoyi ban ngoone salo ci gi jow koy jaar ba ñaar bi ndoyi ban ngoone salo sama ummi gi ndoyi ban ngoone salo sama fo jaar ba ñaar bay sam ndoyi sama Bandi ngone salay sama Bandi ngone jur ma yaay ndoy bandi ngone sanu ma yaay ndoy mo jur Fatou Fata Diop sama Fatou Fata jëme jëma bokk bi ek bay yaa mel na sama meloon fooy jaar ba ñaaw waaye doom ba mi kër yaay dafa yam kër baay yaa mel na sama meloon ba siru jaani sa baay Mbay Jaañ maa di jigéen sama Mbay Jaañ maa di jigéen sama ndongo Firimata borom di mama tari Mbay Jaañ yaa mel na sama melo Sëriñ Dakar yi sama yaa doon sa baay xamoo lu ñaaw doo def lu ñaaw waaye jëlee sama mata si la xëri jóg moo dem yaa jël Sëriñ Dakar laaw la cat laaw lu ba la mi laaw ba kan waay ko di jëlee nak baaw kan Yaasin ama kumba ngi àndal waaye jël dem baa gi mbaaw sanu sekkay sama grâce li sama waa suri baay waa suri ngoon ne jege mi tar nag yaa naan te wàcc naa la ba ñëpp ci mbaaw doonu nga sa baay yaa toog fa sa baay toogoon dawuloo sëqatuloo doo jànne loo am jox nga ko ni comme dundal bu yàggoon say may di baawaan ko di jëlee nekk mbaaw kan Yaasin ama kumba ngi xandam waaye jël dem baa ngi mbaaw loolu nga bokk jaraaf di sundooy Yuusu ñaan ak sa yaay fa jaar ba ñaaw may xalaat bay biram doy ma yóbbal doy bay biram may sama bay biram a dib taaw njoogu di biir maali njoogi wakaam ñoo gi salam ba ku ba dëkku bii maram njaay jay jëmba di bi fooy jaar ba ñaaw njoolo ay njool nga jigéen ngay waaw sama léegi bi de nga lu jël sama bu ko may Fatim Gueye mook Alassane ak si ne bokk ndey baay dem ba sekkay sama nu jël sama dem ba sekk ba dee doy may ko Fatima te yaam doy moom ay satu sekk nu jël sama ay satu sekk may ko Khalifa Babacar moom sa benn doomu Serigne Mansour xalifa général bi sa fiitu am moom kam ko soxna Njaay ngu Njaay rek ko jëkk ma ni nga mën a mel yaa ko jëm def li ñaar waaye Abdou Khadar Gueye Baara atumaan lu dul njaaga te yaay njaag yaa ñu may doole jëm na Gueye Ibrahima sa léegi Ibrahima Samba Katika te ci ne jëkkër te ci nekk ba ngi jigéen laay yoon di bañ ci néegi fii donay Catherine bi ana jaay ma jaaya am nga nëpp gëy moom am nga jibi gi wala moom jibi ndey atuman be bañu jëngën na ko ci yàlla na sama meloon ko di jëlee na ku mbaaw kan Yaasin am na ku mbaaw ngi xandal waye jëm def baa ngi mbaaw monsieur l'ambassadeur welcome to Sénégal Monsieur l'ambassadeur, welcome to my family. Monsieur l'ambassadeur, welcome to Sénégal. Welcome. Tudu sama ngari jaman ni la wara mel moko jom def lu ñaar. Saudi adi kabito ya dem mede sang jo abale jo jàpp xaram fu la si bi gay ni
fulahuma koten misallaki mi wabahuma den toro de sama gari jama c'est de gas ni ñaaw di ko bo betul ko kalle ko